وارد الوباء والبرايا كلها هلاوتي شربها واكلها واجعل حليفنا حليفا امنا وكن بيديك في اقدامنا وجل خير من الجهاد أتت وبها عن الآفات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi nu dugg di ñaan yàlla li mu ci digle mu yombalal nu ko te nangul nu ko te li mu ci diggee itam mu defal nu ko te delloosi ko ay yoon yu nuy fekke ci ak wér akuk tal. di ñaan yàlla itam nattu bii mu wàcce ci àddina sépp mu doon am mbas mu jaaxal àddina sépp nu koy ñaanit mu teggi ko ci lu yomb te gaaw noonu nu koy ñaane mu teggi ko sabablu la ndax sabablu ñaan ci la bokk manees naa wax ne moo ci jiitu ndax yàlla mi yor lépp ñaan mooy nga wéeru ci moom ne ko yow mi yor lépp kat maa ngi sàkku nga def lii waaye daa am lu ni ci war nun itam ci mbir mu xew mun bëgg mu teggiku bun sàkkoo ci yàlla mu teggi ko it am na lu nu ca war muy sabablu yi nga xam ne dañoo feeñ. bu dee lii kon sabablu gi mooy moytu nag mooy ñi seen xam-xam jëm ci wàll wi nañ waxee ñu koy moytoo ñu di ko moytoo loolu mooy moytu. kon mbir mu ne bu dee luñ bëgg a mucc la dañuy boole di ñaan yàlla mu teggi ko ak nag di moytu ndax kuy ñaan yàlla te moytuwut nuruwut lool ay teggiin mooy yàlla moo digle moytu kon nit ki nay moytu ba noppi nag di ñaan boole koog di ñaan yàlla. moytu gi nag boole koog ñaan yàlla gi mucc dana ci juddoo waaye itam day doon ak jaamu yàlla day doon it liggéeyal sëñ bi. nan lay doone ak jaamu yàlla la ndax yàlla ko digle te jaamu yàlla mooy lépp lu nit ki def rek lu dëppoo ak na ko yàlla bëgge rek bu ca yéenee ak jaamu yàlla mu doon ak jaamu yàlla. yàlla digle moytu moo digle bañ a sabab lu lor wala tulqu bi aydikum ila tahluka loolu wax ci alquranul karim. waaye itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne moytu lor ci ngëm yàlla la bokk. moytu lor fi muy waxee ne gëm ay xaaj yu bari la te bokk na ci xaaj yooyee nag nit ki fekk lu mën a lor nit mu fexe ba du lor nit. dafa wax rek ne fekk ci yoon wu nit ñi di jaar lu leen mën a lor ñu jëlee ko fa rek loolu ci ngëm yàlla la bokk mooy ci topp yàlla la bokk ci njaamu yàlla la bokk. kon képp kuy def luy tax mu mucc moom ci boppam ak luy tax ñeneen ñi mucc kooka la muy def ci jaamu yàlla la bokk ci ak ngëm la bokk. ak liggéeyal sëñ bi la it nim ko nekkee mooy lan mooy sëñ bi liggéeyal ko bokk na ci lépp lool bu fi nekkoon di ko defal boppam ñu di ko defal loolu liggéeyal ko la. te sëñ bi nag bu fi nekkoon li muy defal boppam génnut li Cheikh Sidiya waxoon. Cheikh Sidiya Baba dane woon sëñ bii daal bu fekkee am na sikkam mooy jaamu boroomam ak di jariñ bindeef yi suba ak ngoon kon mooy waxtoom wépp rek
wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. kon yitteem mooy jaamu yàlla ak jariñ bindeef jariñ bindeef yi nag mooy di leen xëccal lu leen di jariñ ak di leen jañal lu leen di lor. kon sabablu ba bindeef yi mucc ci liggéeyal sëñ bi la bokk, ndax ci ab liggéeyam la bokk, te liggéeyal ko nag mooy nekk ci ab liggéeyam. kon képp koo xam ne mi ngi sabablu ngir mucc moom ci boppam di sabablu itam ngir ñeneen ñi mucc, na xam ne li muy def bu ci yéenee liggéeyal sëñ bi mu doon liggéeyal sëñ bi, li muy def bu ci yéenee jaamu yàlla mu doon ak jaamu yàlla. kon li nga xam ne ñi seen xam-xam jëm ci wàll gii moom la ñu wax ne moom la ñuy moytoo lii xew, kenn ku ne war na caa taxaw def ci li man lépp ngir musal boppam, ngir musal ñeneen ñi itam. ndax ñaar yooyu la, nit ki jumtukaay yi muy jëfandikoo da cay jublu musal boppam, waaye da cay jublu itam musal ñeneen ñi. ndax ginnaaw kenn mën nañoo yeex a xam ku ko am ak ku ko amut. nit ki moom ci boppam mën na koo am te du ko yëg, waaye day def kon luy tax ba bu yàlla dogaloon mu am ko it du ko wàll ñeneen, kon day def luy tax mu musal ñeneen ñi. waaye bu fekkee amu ko itam muy def lu tax mu mucc ci ñoom, bu dajeeg ñu ko amit mu mën caa mucc moom. bu ñëpp defee noonu nag kon ñëpp danañ mën a mucc. kon ni ko sëñ Muntaxa teel a diglee rek te wane ko ci jëfam itam, muy jëfandikoo ñaari sabab yëpp, ñaan ak moytu ak wattandiku. ñaar yëpp mu digle ko, ñaar yëpp itam mu wone ko, joxe ci misaal. ñëpp war ko cee roy ngir liggéeyal ko sëñ bi, ngir jaamoo ko yàlla. ndax lislaam ci boppam dafa boole àddina ak àllaaxira, luy jariñ nit ki ci àddinaam ak lu koy jariñ ci àllaaxiraam. sëñ bu mag bii di yeesal lislaam it ab wooteem da cee fésal ñaar yooyu. lépp luy jariñ nit ki ci àddinaam ak lu koy jariñ ci àllaaxiraam, ñaar yëpp la ko woo. kon lépp luy tax nit a mucc bu ko defee mi ngi liggéeyal sëñ bi, lépp luy tax mu musal keneen it bu ko defee mi ngi liggéeyal sëñ bi. kàddu yooyu daal lañu jàppoon ne buñ ko waxtaanee ak bokk yi xëy na dana tax nu gën a farlu, xam ne moytu gi nu war a moytu ci mbir mii yëmut rek ci dinu musal, waaye sax day doon ak jaamu yàlla goo xam ne dañ ci am payug yàlla, di doon liggéeyal sëñ bi itam boo xam ne mën nañ cee am ngërëmam. noo ngi ñaan yàlla kon mu jàpp lenu ba nu def loolu, ba jële ci njariñ yu teew yooyu, jële ci itam njariñ yi nga xam ne ëllëg lay doon, muy njariñ li juddoo ci jaamu yàlla ak njariñ li juddoo ci liggéeyal sëñ bi. noo ngi jégalu ñëpp. wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wadil wabaa wal baraaya kullaha halawatay surbaha wa aglaa wajal haliman amina wa kun bi dika fi ladamina wajul khayra min al jadi asik wa biha